nekk en résidence surveillée dem ba ñu lay décorer ba pare duñ la bàyyi sa liberté loolu moom mënees ko justifier d'accord kon te gën naa leer ca kanam ndax firndeel nañ ko ndax sëriñ bi génn na Cheikh Moussa ne ci waajtaayu defar infrastructure ferroviaire ab communauté di ko defar lu état defarut l'empire colonial defaruñ ko lu dul ab communauté boo xam ne bii lañ wéer loola mooy mbay ñetti weer wala ñeenti weer ci at mi bu tawee xayrun bu tawut ñu delluwaat commerce amutoon noona immigré amul woon levée de fonds yi fan lañ ko doon mën a defee ci mbay amuñu pétrole amuñu gaz amuñu diamant amuñu or kon détermination bu ànd ak ngëm dëgg-dëgg ak pas-pas bu mat sëkk moo sabab ab communauté ci leadership bu Cheikh Moustapha di am audace defar ab infrastructure ferroviaire loolu c'est une première dans l'histoire de l'humanité loolu moom mooy li am amut feneen ci àdduna si kon moo wax ci firnde ji te ñu tënk ne tubaab yi liñ bëggoon kay diiru fukki at ak juróom yi mooy jël jëmmi sëriñ bi yóbbu ko tugal sëriñ bi génn na ñu woo Cheikh Moustapha mu ànd ak ma surang dem fekk ndar góor gi ñuy wax Ahmadi Tandine ci sud ñu ànd dem bureau gouverneur ñi ñëw toog gouverneur ne Cheikh Moustapha li tax ma woo la de lii rek la xam nañ ne sa baay du woon nituk neen ndax am na fuñ jaar ak moom sagam nag nee nañ génn àdduna ba ngeen denc ko dañoo bëggoon ñu jël ay matuwaay dindi jëmm ji yóbbu ko tugal def ay analyse ci bopp bi ak yax yi lii suñu am su jaxate nii la ko nettalee donc moo tax ma waxaat ni graphiquement d'accord suñu am su jaxate moo ko nettali ne dañoo bëggoon def ay analyse ci yax yi ak bopp bi effectivement analyse scientifique pour nga déterminer yenn données scientifiques yi ci yax ngay mën a xamee nit ki lan mooy âge am réellement ndax junni at la ndax kii lan la daal da leen a jaaxaloon ba loolu jibee Cheikh Moussa ne ko loola mën naa am ci charte danga may rey samay rak rey Cheikh Serigne Touba yi su fekkee suñu borom may na la loola nga dem Touba def lu la soob jóg wax nañu dafa claqué buntu ba Massour ak nettali na ne gouverneur dafa xonq ci saa si ndax wax ji dafa dëgër te yaakaaru ne woon ñeme naa waxe noona ñoom nekkaat nañ fa waxtoog lu topp soog a ñëwaat Cheikh Moustapha ci sud bi ñu nekkoon Massour ak ñëw ne Cheikh Moustapha sëñ bi de amoon naa xalaat ci ndaje bi ñu daje léegi mu ne ko bismillah mu ne ko ni ma xamee tubaab ak ni ñuy xalaate lii mu la wax dama defe ne lu ñu planifié la ba noppi nar koo def noonu la tubaab di xalaate maanaam plan la bu ñu koy yëgal ba koo exécuté di sonde ba xam xëy na lan mooy réaction ci loola sëñ Moussa tontu ko ne ko Massourang na nga dalal sa xel liggéeyub Serigne Touba weesu na loolu lii la ko tontu kon tubaab yi buñ demee tey ñun bay tal ak gis juma juñ ne denc nañ fa borom Touba di fa màggal nañ ko sant Cheikh Moustapha ndax gis nañ jëmm ji nga xam ne moo tax ñuy màggal bañ denc ko Touba ndax bu du toon loola tey li tax ma ne kon yoonu murid day tas effectivement tubaab bi mënuñu woon a accepter de échec te lii échec la ci ñoom échec la ba jëmmi jamono yi tey jii nañ ko wax parce que aujourd'hui bu ñuy def màggalu Touba gu mujj gi ñu tuddee gu mujj gi mu coïncider ak départu sëriñ bi ambassade France mooy ambassade bi nga xam bi mës a teg tànkam foofu ci biir màggalu Touba waaw yéen seetluwu leen loolu da ngeen di xoolaat bu baax daaw diirub daaw def naa chargé d'affaires ba lañu fi yóbbu or que ambassadeur accrédité yi bariwul nañ fa n'est-ce pas kon nanu amu seetlu bu baax ci dox bi ñuy dox te France ba tey ji jógul ci logique boobu te dina dem ba bay xool Sénégal
kan la ñuy mën a contrôler teg ko fi ngir mën a am emprise ci yoonu murit na ngeen seetlu bu baax a baax doxinu réew mi doxinu dafa xeex bu gudd la te yàgg te sori te duñ baax tubaab mooy ci projeté sur des siècles loolu la jàng nga ko xam nga ne bi empire ottoman bi l'islam di yilif àdduna si di rub daanaka 800 ans lépp tubaab bi di xool ni ñuy démanteler lii ñu dem ba démanteler ko à travers empire ottoman googee avec les jeunes turcs n'est-ce pas jeunes turcs yooyu ñëw tudde woon Young Turks xam nga lu ñu leen tudde woon wilaya noonu lañ tuddoon waaw kon ñu ne nañ démanteler l'islam te fexe nag ba dootu taxawati Sëriñ Tuubaa ñëw taxawal lii bi mu ñëwee taxawal lii dàng ngeen ko ci archive yi Omar Bay ñuy laaj ndax lii empire bi mooy dellu si wala déet c'est très profond li ma leen doon ñuy laaj ndax empire ottoman biñ démantelé ndax mooy waaj dellu si wala déet kon rawatina bi nga xam ne gis nañu Arabie Saoudite ab délégation saoudienne ñëw ci Sëñ Tuubaa njaareem am nañu ciy bind Cheikh Moustapha lettre bi ñu yégée ne sëñ bi génn àdduna lettre yi def naa ne man am na yu ma ci yor waaye nuyu ma ko ndax ma nga New York anglais yi ñëw nañ fi ci biir loolu